46 kilos sëñ Fall tuuti ci xalifa gi ni pour ba nan rafle nan di ma muut dafa saf ba nan juróomi soroo tal Fall lu ñëw ba lii tabi doo fi ñëwee xalifa bi ndigal tuum ndigal xalifa bi ndigal waxal jëf du benn de waxal jëf du benn de waxal jëf du benn de soxna Mboose waxal jëf du benn de xaaju borom nit ñi Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké borom nopp dal borom xabaar borom jurul borom dootaar borom xayma borom Tuuba borom Muxuraan Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké xaaju baayam mu jëwoote appi ndongo sutub sooroor dem juma ñetti màttale ci moom màggal bu mag bi juma gi mag bi sëriñ bu mag bi sëriñ Bamba rek ndigal ci woon xalifa Cheikh Béthio ndigal xalifa Cheikh Béthio ndigal mais xalifa bi ne yaay xalifa bi yaa doon Cheikh Béthio Cheikh Béthio yow rek yaa ko mën a doon soxna Mané yow dong yaa mën a doon Cheikh Béthio xalifa baa ngi ma ni wax dafa xuloon jëf ni ko fu ma yeeru nga yàqu jëf ni ko bu ma dikkee nga toxu sëñ Balla maa ngi lay siyaar yaay mbokkum Sëriñ Saliou yaa ko gëm yaa ko bëgg yaa ko wóolu yaa tax seen Cheikh dafa dëgg maa ngi lay siyaar Abdoulaye Fall waaw Abdoulaye nag waaw dëgg la ñaari xat la am tey Sëriñ Cheikh Sëriñ Saliou ndigal tuun ñaari xaritam la ñeent fukki at ak ñett mu ànd ko moom ñaar ñoo bokk lépp nii la mas a mel am na ñaar fukki at ñoo laa tàggat dara sëriñ vendredi samedi dimanche bi am ñee xaritam yi Ablaye Fall ne yaay xaritam ñee jaxate bi moo ko woo mun nga demal soxla bala ngay wax sa soxla man Balla ma wax la sama soxla damaa bëgg leen 17 avril Serigne Cheikh bi dafa xewle damaa bëgg ñu ànd toog lu ne leen seen Balla defal Xalifa Caam bee xaritam la mu ànd ak moom ñëw ñeenam la mi ngi ñee ànd ak moom ñëw xaritam ne entreprise la bàyyi Balla na ko jàppale ci liggéeyam waaw dëgg la loolu am dëgg la ki fi ñëw nag laa leen doon leeral rek sëñ la woo moo fi ñëw gis nga lii lépp nag lan la waaye sëñ la woo bi ni ñëw li mu wax moo garaaw lu mu wax damay ñëwaale Sëriñ Muntaxa waaye damaa ñëwaale Serigne Cheikh moom sëñ Saliou sama mag sama xarit sama wéttal nan nangul ko di ko jëfal moo tax ma ñëw léegi nag ñoo ngi direct seen TV moo tax ma bëgg ñëpp toog Cheikh bi maa ngi lay ziar man bu ngor nekkee ci man su ngor nekkee ci man balaa dara ñëw ci yow jaar ci man Cheikh Béthio moo ko def ci man Cheikh Béthio moo ma bëggalul bopp yéen ni ñi di ay doomam su toogee war a waxtaan danaa woo leen maa bay mbay su ma ñëwee mun ma wax nañu ma noppi waxal su ma waxee sama xalaat mun ma mu sa xalaat lay jëfee sa bàyyi di dem Maroc yóbbu ma ñu dugg ci biir avion bi mun ma Ablaye ñëwal dem ak man première classe laa la dëggal maa ngi sa bàyyi nu wàccaat ni nu wàcc Maroc naar yi def fëriñ ma ne ko Cheikh bi lii la mu ne ma sëñ Saliou moo ma fi jiitu sëñ Saliou moo ma jiitu ci xol yi yaay xalifa Cheikh Béthio dëgg la
yoonu murid ni mu nasoo Serigne Mountakha moom Touba laaj na sa baay nga indil ko Touba nga indil Serigne Cheikh Béthio Touba booba la sa affaire jeex ku la xeex yàqu sa baay nga Touba ma ngay wéttali ko Serigne Saliou borom ba borom jàpp naan borom xabaan borom juróom borom ndooka Serigne bi yaa ngi mu ndigal yaa ko jëfee yaay xalifa Cheikh Béthio Baba jël na micro Sen TV bi mi ngi nii bii la waaw kay lii nag lekk mooy réew mi président de la république démb ndaaw ñëw na fi Balla Moussa Fofana baax na ok ànd ak koo xam ne kii taalibe Cheikh Béthio di directeur patrimoine bâti muy Alioune Kébé moo àndante ak ministre Balla Moussa Fofana ni premier ministre président de la république Bassirou Diomaye Faye moo ko ni na ñëw ci yow premier ministre Ousmane Sonko moo ko ni na ñëw ci yow ministre de l'intérieur Samba Sitine moo ko ni mu ñëw ci yow te ñeneen ñaa ngi ñëw ci yow dofuñu ku joxub cër Serigne Mountakha ci yoonu murid bu geesoo dana la ko jox li Serigne Mountakha bëgg yaa ca ne yaa na mu ndigal yaa déglu Serigne Mountakha yaa na ñoom. délégation Cheikh Bass Abdou Khadir mi ngi ñëw. non délégation Serigne Bassirou Mbacké. Abdou Khadir sëñ Jili Ñang kennal. Cheikh Abdou Khadir Jili Ñang kennal mi ngi ñëw. ak mi ngi nii kay. Serigne bi daal lii rek la xam nga nag wax dafa xuloo jëf na ko fu ma yéen ma yàqu jëf na ko bu ma liggéey la ko Serigne Jili Mbacké Cheikh Abdou Woudo maa ngi lay ziar Serigne Seydou Sarr. waaw jësaaka. yaa gis ko Serigne Seydou Sarr yaa gis ko Serigne Seydou Sarr yaa gëm sëñ Thiagne Serigne Seydou Sarr yaa jàpp sax digal tuur lii nag débat yaa jàpp sëñ Saliou digal tuur ndeysaan. jàpp sëñ Saliou digal tuur laay la amin. bismillah délégation sëñ Bassirou Abdou Khadir Mbacke Diop njàndam. sëñ Mbacke Diop moo njàndam sëñ Jili Ñang waaw léegi nag ñu ngi gàtt ak yow ci direct bi nga def ci 5 minutes rek. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.